asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kañ mooy arafa ak kañ mooy tabaski d'abord nañu jàpp ñaari mbir yi mooy arafa ak tabaski amul jour bu dox seen diggante amul ñu ne tey mooy arafa donc suba du dara mais ginnaaw suba moom mooy tabaski déedéet arafa bu ñu nee tey mooy arafa suba moom mooy tabaski bu ñu nee suba mooy arafa ginnaaw suba moom mooy tabaski bu ñu nee démb moo doon arafa tey moom mooy tabaski mooy premier jour tabaski lii donc leer na nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee nii la ko jàngalee nii la ko ñëpp jàngee aussi nii la ko ñëpp defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba radiyallahu anhum ba bés penc di taxaw nii lay doonee ci lislaam ki ñu yàlla toppaloo mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ca suratul ahzab laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana vous avez sur le prophète alayhi salatu wassalam un bel exemple un exemple parfait moom lañu yàlla toppaloo nañ wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum fantahu lu mu leen jox jëlle lu mu leen tere bàyyi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ataani daxala aljanna képp ku ma topp di nga dem aljanna yàlla nañu yàlla yërëm ñun ñëpp yàlla boole ñu dugal ñu aljanna ci yërëm dem amin ya rab mu ne nag wa man asaani faqad aba képp ku ma toppul nag yaa bañ a dem aljanna yàlla nañu yàlla musal ci bañ a topp yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu adduna bi yëpp subhanallah ñëpp adduna bi yëpp ne woon ñoom du ñu topp yonent sa sallam diw ak diw la ñuy topp wala léeg-léeg yow toppal yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ngay demee aljanna bu adduna bi yëpp moo yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow toppal yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam prends ta responsabilité tey moom mooy mardi 11 juin 2024 tombeeg 5 zulhijja 1445 xujjaaji ñi aj nekk màkk yàlla na yàlla nangul leen seen aj bu yàlla nangu fay mooy aljanna ñi ajeegul yàlla na yàlla may leen yombal ñu aji yàlla may ñun ñëpp aljanna amin ya rab kon bu ñu nekkee màkk 8e jour zulhijja ci la ñuy dem mina 8e jour zulhijja ginnaaw tey mooy 5 zulhijja donc 3 jours moom mooy 8e jour bi ci la ñuy dem mina kon tey 5 muy mardi 5 zulhijja mercredi 6 zulhijja jeudi 7 zulhijja 8 vendredi zulhijja ci la ñuy dem mina kon mooy tombeeg tey 11 juin 2024 donc sub muy mardi mercredi muy 12 juin 2024 jeudi muy 13 juin 2024 vendredi muy 14 juin 2024 kon vendredi bii di ñëw muy 14 juin 2024 ci la xujjaaj yëpp di dem mina fa la ñuy nekk ba sa ëllëg sa muy 15 tombeeg samedi 15 juin 2024 mooy bésu arafa samedi 15 juin 2024 mooy bésu arafa muy tombeeg donc samedi 9 zulhijja ci la ñuy dem arafa nekk foofu ba timis après ñëw Muzdalifa fanaan fa ba le lendemain muy dimanche moom mooy 16 juin 2024 mooy premier jour tabaski déglu leen bu baax de dimanche bi ñu ñëw dimanche 16 juin moom mooy bésu tabaski premier jour tabaski dimanche mooy tombeeg donc 10 zulhijja mooy premier jour tabaski muy tombeeg donc 16 juin 2024 ndax arafa samedi la dimanche kon moom mooy donc tabaski arafa di 15 juin 2024 moo tax ma koy répéter pour mu leer arafa samedi bii di ñëw muy 15 juin 2024 lay tombel kon ci ëllëg sa automatiquement muy dimanche moom mooy 16 juin 2024 mooy tabaski kon lii leer na kon samedi bii di ñëw nañ ko woor incha allah ku woor arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen yàlla da lay jégal bàkkaaru ñaari at yàlla na yàlla jégal suñu bàkkaar ñun ñëpp yërëm ñu xar ñu aljanna amin ya rabbi ci yërmandem nee na ku woor arafa yàlla lay jégal bàkkaaru at mi wees ak at mi nga xamante ne moo nekk en cours te lu gën ci li ñuy wax bésu arafa moom mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir nañ koy répété di ko répété tey ñaan le maximum ñi nekk màkk aussi macha allah bu leen ñu fàtte ci ay ñaan kon samedi 15 juin 2024 la ñuy taxaw arafa ci ëllëg sa muy dimanche 16 juin 2024 moom mooy tabaski insha allahu taala premier jour tabaski lii nag ku ñu ko jàngal mooy yàlla ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi moom lañ doon topp mooy lu ñu topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski nag ñaari makaan la ak zaman makaan mooy màkka rek lañ ko mën a defee mënoo ko defee feneen zaman mooy jamonoy ak kese nga ko mën a def mënoo ko def yeneen jamono kon lii leer na fu ñu koy defee jamono ji jot na makaan bi moom mooy màkka nag ñoom ñu ngi taxaw 15 juin muy samedi ñoom mooy seen arafa donc le lendemain màkka ci la ñuy tabaski moom mooy 16 juin 2024 weeru koor sax mën nañ kii ak yooyu wax léegi mais tabaski moom benn place lañ ko defee mooy makkatal mukarrama te année bi 2024 mois de juin 15
juin muy tombeek samedi mooy bésu arafa. dimanche 16 juin 2024 mooy tabaski incha allah taala ci kan képp koo xamante ni jàngale yàlla doy na la alxuraan doy na la ak jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam doy na la te ku topp yàlla topp yonent sallallahu alayhi wasallam aljanna nga jëm yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp min ahlil janna amin ya rab